amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu ñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. gërëm leen ci teewlu bi mbokku internet yu 5M TV Sénégal dañuy daal di wax ci mbir mu doy waar bi am tey ji nag ca mosquée bu divinité ñu ni benn couple homosexuel lañu daal di bett kon foofee ca bayal ba ñuy def ay mbir yu doy waar bu ñu sukkandikoo ci suñu natango yi ji waa Seneweb ñu ni Mame Matar Gueye sax moom mi jiite Jamra moo ko daal di xamle mu ni nag ñaari kon góor lañu fekk rek ñuy sëyante foofee nag ca bayal ba nekk ca nag mosquée de la divinité mu nekk lu doy waar loo xam ni kon jéggi na dayoo tax na sax jébbal nañ leen gendarmerie bu Wakaam ñu ni sax am na kenn koo xam ne jot na ca gaañu ca bañ leen di jàpp ba tey nag mbir mi daal doy waar kon tey ci dimanche bi benn fan ci weeru juin atum 2025 nag borom ñaari tur yi kon la ñu fekk foofee ñuy def nag kon lu jéggi dayoo ca bayal ba ginnaaw kon rek ca Wakaam ca mosquée ba ñuy woowee kon mosquée de la divinité loole nag la Mame Matar Gueye xamle moom mi jiite lii di Jamra ak imam Mohamed Lamine Diagne moom nag ñu ni kon yeneen ci xibaar dañu gën a fësal ginnaaw kon yoon lañu jébbal mbir mi brigade gendarmerie bu nag gox ba ngir mu saytu mbir mi xool ko bu baax ginnaaw lañ fa doon def nag ñu ni mbir mi daal jéggi na dayo te doy na waar loolu tax nañu sàkku ci ay daan nag ya ca war a am nag ginnaaw kon nguur gi loolee ñu xoolaat ko bu baax ndax fi mu nekk nii jéggi na dayo loolu kon lañu gis tey ji Mame Matar Gueye moo ko daal di xamle.